serigne bu mat serigne boko ziyara ba joge fa ñeen fukki guddi dañu lako bal ñu yëkëti khalim ak bakkar duñu lako bindal lu koy waral toyel gi mu toyel sa xol ci yalla mu dess ci yow nga diko fatlikoo balay wowati nga gisat ko wala nga gis ku melni mom lolu bokul ak batin bi tax serigne ñetti xet la sheikhut ta'lim sheikhut tarbiya ak sheikhut tarqiya sheikh ahmed bamba radi Allahu ta'ala anhu woné nako ci hikam hikmatu sheikh li nga xamné nak moy seenu bëgg ci laalal leen aslaf ci imam sheikh ahmedul kabir bëgg ngeen ko lol waye nak mën na tambalé né len ci du ko ñuy waxtané ci mbolo suñu borom dafa bind awliya yi ñu mel na tolu jardin bo xamné fleur yu bari ci nek bu nek ak couleuram yi day vert ta ag ci dayu rafet yi xonk ta ag ci dayu rafet yi bleu ta ag ci dayu rafet yi wex ta ag ci dayu rafet boy ci ñëk gis rafetayam lem sa xol couleur ba mu amé nga japp né ni couleur bu melatul nonu rek rafetul fekk na du nonu ñi wax légui mudi alhadji mbay ak cheikh lo laal nañ len touti ci mom lolou yaakar na né war na leena doy du len doy sax dara doy len ci waye ben nit boku mënu la sédé amna yo xamni bokay wax ci mom da ngay gêné té mënu mako sédé waye yaakar na né ñi waxtaan ak mag ñi ko daan gis ñepp jëlé nañ ci mom lu doya dégg tax sëriñ luñ koy doyé sëriñ liñ koy doyé modi ru guy rot traayu bammel bis penc ba mune wali yu bari sun borom bayyi na len ñu fatte fagul seen ñoon sukurat su metti man sun borom fatel na mako bama fatu ko talibu bu tak ci man buñ lay yor ci bammel ma lay aw liñu mëna wax nak bariwul liñu mëna wax bariwul la ni ma demé ak sama borom mu ngi melne nit bëpp demé ak bakandé ba bëpp ak la cey génné lool da xam ngeen né danaka kenn mënul né ben la wayé sori wuñu ya duma add nak sori am nañ fi ñew ño xamné ci l'islam dañu am ay leunt yu ñu yaakar ku len ko leralal buñ ko laaje bu moko yalla xamalé ay ñamit ma laal ci aslef batay it li ngeen di laaje waxtu ngeen laaje laaj ci li ngeen bëgg bu lé lo xamné amna japp nik man ca tontu dina ca tontu ay ngeen ne suñu borom day neub na lu bari neub na lu bari feñal tuuti lim feñal ci tuuti lebeuti nit ñi fess na seen xol waye tuuti li ci yalla ndax tuuti yalla mo xat ci jaamam waye tuuti waye yalla mo xat ci talibem yi nak ñu laaj bu fekke ne amna ay rek yo xamne dañ ko fi laaj ci la ci waw assalamu alaykum serigne bi ñoo ngi séré tay am la ko xéne ci ko laay moy dafa am ben bis ni séré sama bay de am ci kurat na bi muy metti metti bu fexewul la ca top ko gëna metti té lu mujj rek gëna metti bu fekke nit ki taxé ay da def ay dara jey dara jara am ñoo xamné bu jégé bu mëttu nit té leer na am na ñoo xamné seenu taxé bo gisé sax ñu wax mbir mu ram mu dañ ci dik
lan moy ram ak ku mel nanay ram ak naram di demé té xé ci bopam moy lan té xé namuy tollu ndax nit ñi seeni wërseuk ci téxé namu ëppanté ndax téxé am na ño xamné dañu leen limalé ci way téxé ñi té ba lañuy téxé dañu wé sukrat su metti trayu bamél bu tiss té yagg dékki suturnuwo dékki suturnuwo moy nit ñi ni ñuy dékké mu ngi melne borom am am yéek way ñak ñi ñu waaj jëm ci benn bërepp bu ñëpp di dajé ñi sol mbubb ak tubey ak dal ak maxna ak lépp lu ñu aajawoo ñi am mbubb rek ak tubey amuñu dal ñi amuñu mbaxana ñi amuñu tubey mbubb rek lañ am ñi amuñu menn mbubb tubey rek lañ am ak suwetma ñi tubey rek ñi dañoo ngemb ñi xaw fa lay dong ci seen digg mo leen di wër ñi dara du leen wër ba bay yek xari ak nag yi top ci ñom di leen ré nonu nga xamni non la nit ñi planté ni ñu rawanté ci biñuy dekk non lañu gëna metti lenté ci sukurat non lañu gëna séddalanté ci sukurat naka non ci trayu bammel nako waxé ci dekk gi naka non taxaway bis penc ba sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamni dañuy xoos ci seen ñaq bu kérogé ba mu ak ci seen tuñ ni seen ñak tollu seen digg lool lepp di kemaane yalla yo xamne bu kéro ge la koy feñal ndax sun borom tabaaraku ta'ala meram ci luñu mëna tudde mer niko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxe bis boba lay doon ndax bis boba dana mer ba yaronte yi ko gëdene ne jégee yépp yi gënon na xejji ci mom yépp kenn ci mom ci ñoom du ñëmé dem diko wax nga ram mu jaam ñi ndax taxaway bi metti na tangay bi metti na ak jaaxle gi tanciano bi metti na kenn du ko ñëmé mom bobu moy bis mer sunu borom merum sunu borom mom nak tabaaraku ta'ala ci texewul mi ngi koy tambale ci bu roh tambale di genn ba barami tank yi ñeuk ko commencé sedd mu yek jëm ci putu nit ki ba ba muy genn digënte bobu wax nañ ko ci waxtaan yu bare e sunu borom tabaaraku ta'ala dong mo xam li nga xamne moy dox li xew ci digënté bobu mané ndax mën na gaawé ci nit ñi né ben minute yagg ci borom né jooni ak mën na yagg ci borom né wër gaawé ci nit ñi né ku ñu fétal nga daanu bi ngay daanu rek nga sédd ndax kumpele tax suñu borom tabaraku taala day dindi jamono mo bindon jamono li ñi wax distance manam espace ak temps daf ko bindalé ci aduna bimu né قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء لسائلين وبل بنت صوف جامونو أكبرب جامونو دنكو اللالي بدوتو أم نينكو اللالي وان تبيو لنتبي صلى الله عليه وسلم دي رنان جوغي مكة جار البيت المقدس yecc asamani ba dem hasratul quds ci genn guddii wala ma wéni am nañ kumpa bana ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam digënte makka ak quds jëmmam la waye digënte quds ak fi ba nga xamé ne ci la dajé sun borom tabaaraku ta'ala ruuham rek demone wala gënt la te yoy yep dañu sagane fatene manam li ñi wax ko distance ko waxe ci walaf manam muy jamono ak bërepp yépp dañ ko dindi dañ ko taxañ amatul mu melne nona la jégué waye téewul nak kan ku ci nekk muy mom muy al-burah muy jibril fa nga wara yam mënuto ko wéssu ndax sa carte agu fu boko wéssu lak da ngay sey ci leer yi nonu la sun borom tabaaraku ta'ala di lalé jamono ak yagaay ci ruh guy genn digëntem ak borom non la koy guddale itam bu fekkante ne aji taxé di la roogi fi muy tambalé genn ci barami tanki ba ba muy ax ci putu nit ki man na am ci yeguk nit ki jinni ak man na ci yeguk nit ki gaawé ne xefinu bëtt bu fekkante ne jambi joge ne ci lolu ñu tuddé sukurat li tax sukurat gëna metti ru ak yaram seen rapport day soppiku
waxtane nañ ko bataay ci bir dundum nit ki juroomi yoon xam ngeen ne nit ki bimu nekké li wax jeenine lako arab di wax dañ wax fetus manam mu ngi ci biru ndem te formé gul baax yegul ci aduna bi dara ndax roogi rapport bimu am ak yaram nga xate wul nonu ba mu meuna liko wër du ci xam dara du ci yeg dara du deg dara du gis dara xam yegul xif yegul mar xamul dara waxtu xamé né juddina rapport bobu changé mu yeg liko wër lepp di deg di gis boko dompé mu yeg ko bu xifé wala mu mar xam ko buy nelaw rapport bi delu changé muy lenen du yegati liko wër waye mu ngi dund mu ngi noyi bu démé ba ci sukurat nak benen rapport moy am digënté ro ak yaram ro ci bopam gannaaw yaram kën du ko mbugal mukk tuludul ci mom ro ci bir yaram rek lañ koy mbugalé mo xam yaram bi mu doon dundé ci aduna wala wenen yaram bu mu mëna doon balañ koy mbugal rek duggal ko ci yaram yamal xiyam bu fakkenté né itam bi nit ñi dékki biñu daatan dékki seen yaram def na suuf ba raaf ba da nga xamné kën mëna tu lo xam fu mu néwon bu ro ñëwé philosophie li len jaaxal bañu dem ba weddi hasrul ajsad manam dundat lolou da fay gudd la ki man na am waxtan nako ci beurep yu bari waye bi nga xamé né rapportu ru ak yaram mu ngi soppi ko nak soppi ko go xamné demewul na nam daan soppi ko ben yon bu gaaw andako nit ki du ko yek legi bu fekente né rapport ba ngi ñew digënté ru nga xamné day taggo yaram yi te do delu ci ba yamul qiyam ak yaram bi nga xamné day teddi ca bammel ba nga xamne nit ki limu gënon bëgg lepp mu ngi ko fi bayyi mu melni nit ko xamne bërepp bu mu min mësul xam benn bërepp ci aduna loolul bi ñu bëgg ko fi jëlé diko yobbu fu mu xamul fo xamne ay naqar rek fa nek ak tiis te mu umbulé fofa naqar benn ngok ñaarelu naqar yi mu di ñi mu xamoon ak ñi mu yëremoon ak ñi mu daan dimbali ñi ko daan dimbali lepp mu di leen fi bayyi roogi bëgg taggu ñoñu ñepp mom ci bopam talatul dara xamul lolo waye roogi mom gannaaw fo jaamo won yalla roogi dana ko sédé te mu ngi yépp bi ngay jaamu mi ngi koy xam te day marqué ci mom buy génn itam aduna bërepp yi nga xamné mi non nako yépp day dem di len taggu te taggu gogu mu len di taggu day don ci aji déé ji métit wo xamné ken xamul ni mu tol karaw bu don ci yaram ak pepp wu ci yaram ak fepp dérat ak pepp yap bu don ci yaramam day yépp métit wo xamné metit wowa dong bu newon ci nit ki da lay yek lo xamni musuko yek bagn ko binde ba bobu roogi nak buy dañ fu muy wessu fofu da lay yek metit wu upp fi mu jëm ba muy aksi waxtu wo xamne aksi na fiñ koy rocce nak mu genn ndax de ngeen ñuy netti ba tay malaika bi nga xamne bu ñuy rocci roogi ci ku texé wala ku texé di melaw ñuy dikalé ak nañ koy biffé wax nañ ci introduction masalikul jinan bi metitu de nonu sidina omar bi ngi koy laaj abul ahbar ak hadith yi nga xamne rot na ci yep waaji nga xamne taxena yoy yep day doon lu neex ci mom melne ki nga xamne dafa gëmmen deug deug gëje na ñu nañ ko bayyi mu nelaw fofu mu nekké digënté nelaw ak yewu gi nonu muy neex ci mom bëgg nelaw nonu mu bëgge nelaw bëgg ko ko bayyi mu nelaw nonu lay bëgge roogi genn aduna ji nga xamne moy aduna fiis ji ndax roogi day jandok li ci kanamam lepp bu fekkene aji taxela day jandok la ci kanamam lepp ci taxé ta dañ koy neub lepp luy met bammel bi bu ko roogi xol day mel naka keur yi gëna rafet ci aduna mu yakam ci dem nit ki nonu bu fekkene aji taxela nonu lay yegge lolu mbek momu muy andal ci taxé ga gëna mat nonu lay demé mu li tax roogi fi nga xamne nit ki julli won na fi